ñaari rakka lu mu néew néew la ci gën nag mooy nga def ko ñeenti rakka bu ne nga jàng ca fatiha ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom. julli googu nag ku ko mën a doxal boppam wéet def ko moom rek moo gën ànd ko keneen mbaa ñeneen taamuwuñ ca mbooloo. xëy na jigéen ñi nga xam ne dañ koo mënut ak yenn ci gone yi rek loola ngànt la am ko leen jiite ñu julli ñaan waaye ku mën a defal sa bopp daal nga defal sa bopp julli gi defal sa bopp ñaan gi moo gën. sopp nañ ci itam jokk ak bokk ku dem ci mbokk yi seeti leen